السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله هاشمي قريشي مكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi, mbokk dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Oumar Foutiyou Tall moo ñëw ci seen Jamaa TV ci seen émission xam sa diine. di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen masawu coono, di leen balu aq, di leen bal aq, yéen noonu yàlla boole baal. di nuyu kilifa diine yi nekk ci biir réew ak bitim réew ak kilifa aada yi. di nuyu boroom kër gi muy wóor yi. sunu borom subhanahu wa taala yal na ko doole jàppale zahiran wa batinan. ñuy door nag sunu émission boo xam ne mi ngi tudd xam sa diine. xam sa diine nag wuyu na aw turam. mooy émission bi boo nu dee topp chaque ajjuma incha allah bu neexee yàlla lépp loo war a xam ci sa diine rek di nga ko xam incha allah bu neexee yàlla. ndax sunu mbiru diine rek la ñuy waxtaanee naka la ñuy def ba mën a jubóog sunu boroom. ndax sunu boroom mënuñu jubóog moom lu dul ni dañu koy jaamoo, mais naka lañ koy jaamoo nag. ginnaaw bu ñu leen santee gërëm leen sant sunu boroom mi nga xam moo nu may ñu fekkee julli ci sangub sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di ñëw nag ci sunu mawduun al yawm, sunu titre tey muy thème bi muy xam sa diine. li mu jëkk indi tey muy première émission mooy at-tahaara. at-tahaara ci arab mooy laab set. waaye moom set allo diga yàlla allo allo tahaara muy set dafa am ci ay points yu mu séddalikoo. dafa am lu ñuy wax tahaaratu ruux. ndax nit ñi boo nee tahaara rek dañu jàpp ni dem jàpp la wala dem sangu set. ñoom boobu tahaara la ñuy wax, mais boobu mooy bi gën a suufee, muy bi gën a ndaw, te muy tahaara bi mujj. dafa am lu ñuy wax tahaaratu ruux, muy laabal sa ruux. ñaareel bi mooy tahaaratul qalb, laabal sa xol, setal sa xol. ñetteel bi muy tahaaratul jism, muy laabal sa jëmm, say cër. soo jógee foofu nag soog a ñëw ci tahaaratu jàpp ak julli ak woor. tahaara bi jiitu muy tahaaratu ruux, muy nit ki dafay laabal ruuxam, parce que ruux
bi la ko sunu boroom subhanahu wa taala di la ko jox ruux dafa set amul benn tâche ndax moom ruux 5 étapes la am ruux 5 étapes la am yoo xam ne ci la nit ki di dund étape bu ne bokkul ak moroomam première étape mooy fa azal fi yàlla teg ruux yépp booba jëlagul ruux monte ci doomu aadama mooy azal foofu mooy bi muy laaj na alastu bi rabbikum te ruux yépp tontu ko ni ko balaa deuxième étape bu dund doomu aadama ak ruuxam mooy doomu aadama bi bu ko yaayam ëmbee ba mu am ci biiru yaayam 120 jours muy 4 mois sunu boroom subhanahu wa taala jël ruux monte mooy deuxième étape kon nit ki bu amee ci biiru yaayam ñeenti weer muy 4 mois di 120 jours bu boobaa nekk na nit sunu boroom monte na ruux léegi boo yàqee ëmb bi bakkan nga faat ngay dellu ci alquran wa isal mawudatu su'ilat bi ay zanbin qutilat bakkan bi nga faat bu ëllëgee sunu boroom subhanahu wa taala daf lay wax ni lan moo tax nga nekk ci kaw suuf di dund sa moroomu doomu aadama war na ñëw ci kaw suuf di dund nga éliminer ko ni ko doo dund kon foofu mooy deuxième étape bu doomu aadama muy bu nekkee ci biiru yaayam troisième étape bu doomu aadama bi nga xam ne nit ki dina ko dund ak ruuxam mooy bu nekkee ci biiru yaayam nekk fa ak sunu boroom ci atelier bu mag boobu nga xam ne confiance boobu yàlla jigéen la ko jox te atelier yàlla boobu amul kolkerisi atelier sunu boroom boobu subhanahu wa taala amul martu ndeysaan amul siso sunu boroom nekk ak doomu aadama bi ci biir ba mu am ci biiru yaayam 9 mois mu montel ko bët montel ko nopp xataa karaw sax daf koy monte buy ñëw daf koy indaale mu defaral ko gémmañ defaral ko lu ne mais buur boobu nga xam ni moo doon def loolu pourtant même bi mu nekkee ci liggéey doomu aadama bi ñaanul ko ko dimbali te doomu aadama bi même bi mu nekkee ci biiru yaayam li mu soxla woon lépp mi ngi ñëw moom rek yàlla rek ba lépp mat ba mu war a génn ndeysaan moo tax mu ni ba mu war a génn rek wallaay ndeysaan wallaay yàlla xam na ko mu ni kallaa lammaa yaqdi maa amarahu waaw ma ni nit ban xam-xam la war a am yan matériel la yor yan moyen ban alal la war a am ba tax mu weddi yàlla mu dellu si waat ni fal yansuri insaanu illa taami moom doomu aadama mi dem ba nar a weddi ak fi sunu borom jaar ak moom ne dellu si waat mu xool li muy lekk fi ma jaar ak moom ba mu jot ci ba di ko lekk ndeysaan mbokk mi pour wax la loolu mooy deuxième étape bu doomu aadama mooy bu mu nekkee ci biiru yaayam ndax dañ lay jàngal laab muy set nag doo xëy rek jàngale jàpp ak sangu lan ngay jëkk a setal sa ruux
soo paree nga seetal sa xol soo paree nga seetal say cër yi la yàlla jox cër bu ne dafa war a laab maa ngi lay woon ni ruux juróomi étape la am ci yu muy dund wax naa la première bi muy ci azal wax naa la deuxième bi muy bi mu nekkee ci biiru yaayam troisième bi mooy bu nekkee ci biiru yaayam ba génn nag ñëw kaw suuf li ñuy wax àddina mooy troisième étape am moom doomu aadama bi ak ruuxam mu nekk ci kaw suuf nag waaye boo xoolee ba mu nekkee ci azal moom ruux dund bi mu doon dund bokkul bi mu nekk ci biiru yaayam ni mu doon dundee moom ruux bi mu nekkee ci biiru yaayam la mu doon dund muy doomu aadama bi ak ruuxam mais bu demee ba wàcc ñëw ci kaw suuf bokkutul ni ñuy dundee gis nga dund yi ni mu uutee fii ci kaw suuf nag nga xam ni fi la li war a liggéeyee liy jagal àddina war fee liggéeyee këram ga mu am àllaaxira moo tax responsabilité suuf bi moo gën a ëpp doole mooy bu nekkee ci kaw suuf muy àddina di dund wax naa la 3 étapes yi doomu aadama bi di dund 4e étape am mooy bu nekkee ci kaw suuf ba contrat bi mu signante woon ak sunu borom subhanahu wa taala jeex mu war a ñibbi nag na nga xam ni nag mbokk mi kenn ku nekk da nga signé ak yàlla contrat nag ñii am na ñu signé 40 ans ñii 80 ans ñii 60 ans ñii 20 ans am na koo xam ni benn journée la signé ak sunu borom subhanahu wa taala contrat fu contrat bi jeexee rek sa dund jeex ci àddina nga génn ñuy wax deena bu nekkee ci kaw àddina ci kaw suuf ci biir àddina di liggéey ba contrat ak yàlla jeex nag mu war a def li ñuy wax faatu te faatu dafay ñibbi retourné famille dem barzaq la tudd foofu mooy 4e étape bu doomu aadama bi ci dund bu muy dund léegi fa mu nekk barzaq la kenn demagul àjjana kenn demagul safara ñi dee ñëpp danoo toog di xaar ñoo ngi barzaq alaaxira ñëwagul alaaxira mooy dernier jour mooy bis bu mujj aaxir mooy firi dernier jour mooy yawmal qiyaama bisu taxawaay ba jour boobu ñëwagul mbokk mi wuri jour bi ñëwagul wallaay ndeysaan ñi faatu ñëpp danoo tëdd di xaar mais fi ñu tëdd fan la beneen monde la monde boobu nu mu tudd barsaq bu ko defee nga xam ni même foofu mu nekk di fa dund muy barsaq façon dundam bokkul woon ak dund bi mu doon dund ci àddina bi kon jox naa la 4 état bi 5e bi moo des muy yawmal qiyaam nag moom it dund bi mu doon dund bokkut ak dund yi it kon moom doomu aadama bi 5 étapes la am yoo xam ne dina ko dund te benn dund bokku ci ak sa moroom gis nga bu ruux yi nekkee ci azal ruux yi foofu leer lan fay dunde leer mooy booba yàlla bindagul àddina bi ruux yaa ngi tege ruux yëpp ñoo maase ruux moom la tubaab di wax am mooy li nga xam ni bu ko yàlla branché ci nit ki di dox di marche mais bu ko débranché nit ki marchatul ni dee na mais ruux du dee kon ca azal ruux gi leer lay dunde foofu bu nekkee ci bu xale bi nekkee ci biiru yaayam nag foofu nit ki dinay dundee ci li yaayam di dunde ci lay lekk ci lay naan mais xoolal foofu ni mu ndawee mais foofu loolu la laaj moo tax foofa lam fay dunde ak lim doon dunde azal bokkul
bu jugee ci biiru yaayam ñëw ci kaw suuf nga gis mu commencé di dox di dem di wax di dégg di demander di laaj di lekk ka naan gis nga moom it li mu fiy dunde bu nekkee ci kaw suuf di dem ak a ñëw yónnee demal boutique ba jëndal ma nangam ndeysaan bi mu nekkee ci biiru yaayam waxul woon loolu ruux gi bi mu nekkee azal waxul woon loolu gis nga lam doon dund ci azal leer la lim ci biiru yaayam muy dund ci li yaayam di dund muy lekk bi yaayam di lekk ci la ko yàlla alimenté boo gisee jigéen ndeysaan bu tolloo diggante jigéen ñi ñu leen di tere yenn lekk yu wex yi xorom bu bëri ak kaani yu saf yooyu pourquoi parce que pour xale bi nekk ci biir ak xale bi attanagu ko te ci li muy lekk moom yaay ji ci la xale bi di lekk gis nga bu jógee ci biir yaayam ba ñëw ci àddina ndeysaan commencé di lekk ci li nit ñi lekk ndeysaan waaye gis nga bu lekkee ci àddina nag ba génn dugg barzaq léegi dutul lekkati dutul naanati ndox dutul lekkati ceeb léegi lan lay dundee foofu leer jaamu yàlla yi mu doon jaamu yàlla bi mu nekkee ci kaw suuf ci àddina bi ay julleem ay wooram léegi nag te lay sàkk di ci dund parce que day dund ñi ci biir suuf ñoo ngi jàkkaarloo ak ñun dinu xool ñoo ngi jàkkaarloo ak ñun dinu dégg bul jàppal nit ki dafa dee rek say yàqu ne déedéet ruux du dee gis nga nit ki bu sunu borom subhanahu wa taala séparé yaramam ak ruuxam ba nu wax dee na mag ñi def lan war a def muy doggali ko waajal ko sang ko dem jébbal ko boromam muy xotti suuf si dugal ko ci biir buñ ko dugalee ba sotti suuf bala ñuy wane ginnaaw sunu borom ruux googu mu récupéré woon ci moom daf koy delloo si waat nit ki commencé di dégg nit ki commencé waat di gis commencé waat di dundaat nag waaye foofu muy dundee mbokk mi barzaq la tudd mu gis ñi ko dencan ñi ko suulan mu gis leen ñuy retourné foofee nag lam fay dunde ba keroog yow man xiyam jaamu yàlla yi nga xam ni doon na ko jaamu yàlla ci lay jël di dund sinon doom ju baax ju mu bàyyi woon àddina mu di ko ñaanal heure bu ko ñaanalee du koy jël di ko jariñoo wala mbokki jullit yu lay ñaanal waaye barsàq boobu mu nekkit dafa am àpp bu àpp ba jotee rek barsàq moom it dundam dafay jeex mu jóge ci dund barsàq dem ci dund alaxira alaxira nag foofa la àjjana am fa la safara am mooy jour bi sunu borom di àtte kenn ku nekk mu jox la sa bulletin ku am moyen dem àjjana ku amul moyen dem faneen yal na nu ci yàlla musal ruux googu la mbokk mi yàlla jox la ko nag abal la ko te bi la ko sunu borom di jox ruux dafa set wicc amul benn tâche ruux gi bul ko tilimal te ruux boo ko bañee tilimal dafay jaamu yàlla moom ruux ndax ñoo ngi woon ci laab sa ruux pour nga laabal ko li koy setal lii tax muy gën a dund di gën a naat leer yi gën a yokku da ngay nangoo jaamu yàlla suba ak ngoon guddi ak bëccëg bu dee xol boobu la yàlla jox muy kër bi sa xol bul ci dugal laneen lu dul yàlla boo ci dugalee laneen lu dul yàlla rek tilimal nga xol bi kon xol bi amul laab pour nga am taxaaratul xalb sa xol yàlla kese lay gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yi gëm téere yu jóge asamaan gëm bisu penc kon sa xol boobu bul ci dugal laneen lu dul yàlla boo ci dugalee laneen lu dul yàlla tilimal nga xol bi kon xol bi am na sobe waaye sa jëmm jooju moom it
pour mu bañ a am sobe muy cër yi la yàlla jox te daf la ko abal muy def la abal bët ngay xool bët bi lu tax ngay xool pour xam lu baax ak lu bon ba mën a moytu lu bon bët boobu na nga ko sàmm ba bu mu xool lu bon bu mu xool lépp lu la yàlla tere mu abal la nopp nga ciy dégg alxuraan yàlla ji ak li yonent information bi nga xam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy joxe matériel yi yàlla daf la ko abal pour nga ciy travail léegi sa cër yooyu nag danga koy laabal fexe ba sa bët du xool lu xaraam sa nopp du dégg lu xaraam sa tànk du dox dem defi lu araam sa làmmañ bii nga yor di wax sa nawlee ngi ci côté bi te dafa muuma mënul wax kon booy wax ci sa làmmañ na doon lu baax wala na doon lu yàlla digle mais bul wax pour yàq kon sa làmmañ boobu na nga ko sàmm ba moom it na nga ko laabal ba bu mu wax tooxi doona sa biir bi lépp loo ciy dugal na doon lu lew gis nga yooyu taxaara nag mbokk mi soo ko defee ba pare nag soo ko ñëw ci taxaaratul ma mooy bi gën a ndaw sa ruux na nga ko sa ruux laam na bi ko yàlla bind dafa set wicc amul benn tâche moo tax même boo koy delloo borom bot warul am tâche te ruux bi lan moo koy setal mooy nangu di jaamu yàlla lépp lu yàlla digle nga nekk ci lépp lu saa borom subhanahu wa taala tere nga bàyyi ko booy jaamu yàlla sa ruux yaa ngi koy dundal ci leer sa ruux yaa ngi koy setal waaye sa xol bi mais ci kaw booy jaamu yàlla nag bul boole yàlla ak dara ci gëm gi nga koy gëm bul boole yàlla ak dara ci jaamu gi nga koy jaamu boo gisee sallallahu alayhi wa sallam bi muy wootee mu yàgg màkka lool te tawxid rek lan woote nag laa ilaha illallah amul kenn ku dul yàlla mooy ñu wéetal yàlla gis nga loolu moo des gis nga nit ki bu gëmee yàlla dëgg-dëgg il faut mu nangoo jaamu yàlla yonent bi woote na lu yàgg baatu laa ilaha illallah la doon tasbit moom la doon saxal moo tax kàngami makka yi xamal lim doon firi ñoom gaaw nu caa dugg ñoom abu lahab ñoom abu jahli ndax mooy amul laneen lu dul yàlla yàlla rek am moom rek ngay jaamu ga am njariñ nga ñàkk gaa jaamu muy musiba ci yow yàlla moomu nag boo koy jaamu gi doo ko bokkaaleeg dara parce que dafa am na mu wax ni noonu leen may jaamoo te yàlla moomu boo fexee ba mu dugg ci sa xol parce que dafay wax ni moom xajul ci àddina bi xajul asamaan waaye xaj na ci jaam bi ko gëm ci xolu jaam bi ko gëm nga fexe ba sa xol boobu nga dugal ci yàlla ni mooy buur moo def di dindi te war nga mën a gëm yàlla wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun loolu la alquran wax wallaay ndeysaan wallaay ci goxi suuf yi rek kaw suuf boo fi xoolee rek di nga xool ci kéemtaani yàlla yi ba tax doo gëm keneen ku dul yàlla doo jaamu keneen ku dul yàlla doo wóolu keneen ku dul yàlla doo laaj keneen ku dul yàlla yàlla rek ngay jël teg sa kanam mu ni même man jëlile naa kaw suuf waaye yow sa jëmm ji rek ji nga xam ne man yàlla maa ko defar sa jëmm ji rek yow boo ko xoolee di nga ci gis luy tax boo nga gëm yàlla te nangoo jaamu yàlla
wa fi anfusikum afala tubsirun xoolaatal ci sa bopp yow xoolal sunu borom ni mu la bindee laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim gën gaa rafetu bind est-ce que yàlla moom war nga koo boole kaneen lu la kaneen deful lu la yàlla defalul ba tax nga teg waxu yàlla di topp kooka wala nga yaakaar kaneen ku dul yàlla sinon nga bàyyi li yàlla digla di topp kooka est-ce que yaa ngi ànd ak sa xel moo tax sunu borom subhanahu wa taala ni man de wa ma umiru illa li yaabudullah digalu ma leen lu dul rek ñu jaamu ma loolu dong la kat te boo koy jaamu nee na muxlisiina tam koy sellal muy bañ a bokkaale wa ma li nga xam ni umiru digal naa leen ko illa lu dul ni leen kese la kat li yaabudu pour ñu jaamu allah yàlla borom asamaan ak suuf ci nan muxlisiina te sellal ko lahu diina loolu kat mooy diine diina du sol yére du guddal kurus du yor mbaxana du wax ñu lay jottali déedéet wa yuqimu salaata ñuy nangoo julli juróomi waxtu yi te koy julli ca heure ba di matal rukoo ya di matal sujjóot ya te loo jàpp ba heure julli jot nga bàyyi ko te dem julli ci mu ne de loolu laa leen digle maa ngi lay wax pour nga laabal sa ruux ndax dañu ci laabalu xol ndax laabu ndox moo gën a tuuti moo mujj mooy ay jàppoog ay sangu set ak ay dindi sobe yooyu dafa kit bala ngay ñëw ci yooyu il faut nga defar sa ruux defar sa xol defar say cër soo ko mën a ñëw ci jàpp nag mu ni wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni mu ni lenn dong de moo tax temps bi ma def ci doomu aadama pour bind ko bàyyi sama lépp bind ko manqué wul dara ma jox ko xel jox ko xam-xam te lépp lu ma bind doomu aadama ma ci gënal lenn dong laa soxla ci moom doomu aadama bi pour mu jaamu ma moom nit nag ak jinne dafay jaamu yàlla jinne yi am nañu gëm yàlla am nañu gëmul yàlla wa inna minna muslimuna wa minna duna salika la alquran wax jinne yi am na ñoo xam ne ay jullit lañ mais am na jinne yoo xam ne ay yéefar lañ comme doomu aadama yi am na ñu gëm yàlla am na ñu gëmul wa ma uridu bëgguma wa ma uridu laajuma leen wa ma uridu soxlawuma ci ñoom minhum ñoom doomu aadama yi ak jinne yi min risqin benn wërsëg laajuma leen alalu àddina laajuma leen nguur lenn rek laa leen laaj ñu jaamu ma pourquoi parce que jaamu gi mooy dundal ruux gi soo noppetee jaamu yàlla rek sa ruux deena moo tax sa ruux ngay jëkka laabal waaye yàlla nag boo koy jaamu doo ko bokkaale ak dara ci kaw jaamu gi parce que moom moo wax mu ni xam naa de doomu aadama matul ay mankaam bari na léeg-léeg mu juum léeg-léeg mu fàtte waaye bu juumeet bàyyi lu mu war a na def wala mu def loo xam dama ko doon teree te mu jéggulu ma te bu ma jégguloo du ko defaatit dinaa ko jéggal waaye nag am na loo xam ne du ma ko jéggale ñu ne ko lan yàlla mu ne ku ma boole ak kaneen bokkaale ñu ne ko lan moo tax
mu ni parce que nit fi ma jaar ak moom fi ma jaar ak moom nekkuloon dara hal ataa ala insaani hiinun mina dahri lam yakun shay'an maskura doomu aadama bu njëkk du woon dara du woon dara man yàlla ma bind ko mu nekk toq ndox ba nekk deret benn lumbu deret mu jóge fa nekk benn morso yàpp benn suux mu jóge fa mu nekk jëmm ma commencé def yax ñu def benn temps ma jël ruux monte ci moom man ak moom ci biiru yaayam ma di ko sàmm gauche ak droite manqué wul dara lu mu soxla ma jox ko ba mu war a ñëw sama contrat ak moom foofu pare ma bàyyi ko wutal ko yoon su ma sabila yassara ma wutal ko yoon bu mu jàll pour ñibbisi pour ñëw fii ci àddina bi mu ñëwee ci àddina ma tàntal ko muy sama asamaan si ma lalal ko moket muy sama suuf si munul woon a wëlbatiku bu tëddee benn côté du mën a wëlbatiku dem ba man yàlla ma fexe mu mën a wëlbatiku mënul toog man ak moom ma fexe ba mën a toog mënul wax man ak moom ma fexe ba mën a wax waxuma taxaw waaye raam sax mënu ko mu fexe ba mën a raam dem bay mën a jug taxaw bu taxawee léeg-léeg daanu ba commencé mën a dox amul woon dara nag ndax indaale wu fi dara man yàlla ma yëkkati ci sama xam-xam jox ma yëkkati wërsëg muy alal jox mu bàyyi ma fi man yàlla di sant kaneen mu bàyyi ma fi man yàlla di topp kaneen mu bàyyi ma fi man yàlla di diglu kaneen moo tax bakkaaru bokkaale boobu mënul fexe ba ma baal ko aaya alquran la wallaay ndeysaan boo demee ci suratul nisaa yi sunu borom subhanahu wa taala muy wax ni baada ausu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim inna allaha dëgg-dëgg yàlla inna boobu tawkit la saaru waat la laa yaxfiru du musa baale an yusrika bihi koo xam ne bokkaale na ko boole na yàlla ak nguuram gi kenn wala jaamu gi mi jaamu yàlla mu boole ko keneen ku dul yàlla sinon ñaan gi mu ci ñaan mu boole ko keneen ku dul yàlla jàpp ne keneen mën na koo may ku dul yàlla waaye nag wa yaxfiru dina baale moom yàlla maa duna saalika leneen lu dul bokkaale beneen erreur boo def mën na la koo baal ba mu des bokkaale li man yasaawu lu ko neex nag beneen bu mu doon bu ko neexee mu jéggal la ko te mbokk mi pourtant sunu borom fi mu taxaw war na fi taxaw parce que xoolal fi mu jaar ak yow léegi nga bàyyi ko fi moom yàlla topp keneen wala déglu keneen est-ce que borom xel nga est-ce que nee nga am nga jom da nga ko wax mais des na soo ko amoon dëgg-dëgg fi yàlla jaar ak yow kon yàlla waroo koo booleeg leneen ñoo ngi ci laabalu ruux setal sa ruux même boo demee ci suratul maida moom it ma ngi fay wax ni innahu moom yàlla man yusrik ku ko bokkaale billahi yàlla nga boole yàlla ak dara ci jaamu gi nga koy jaamu wala gëm gi nga koy gëm sinon yaakaar gi nga koy yaakaar wala ñaan gi mu ne fa xada xarama waat naa ni araam na ci yow xad googu taqiiq la fa xada xarama fa xada xarama laahu waat naa ni ci yow yàlla araamal na alayhi yow kooku di jëma bokkaale yàlla ajjanatu ajjana mu ne yàlla araamal na ci yow ajjana sa yaram araam na ajjana parce que yaa ngi boole yàlla ak leneen wa ma waaxu te dëkkuwaayam moom waa jooju annaaru mooy safara
te wa maa li zaalimiina min ansaar te tooñkat yi amul kenn ku leen mën a dimbali keneen ku leen mën a génne sawara parce que seen tooñ bi dafa rëy muy parce que danoo bokkaale yàlla. mbokk mi pour wax la sa ruux na nga ko laabal bul ci gëm keneen ku dul yàlla yàlla amul dendandoo amul lu mel ni moom koo man di yaakaar wala nga di ko topp wala nga di ko diglu li yàlla man ci yow moom mënu ko ci yow kon naka ngay jaamoo yàlla di ko bokkaale kon baatu bokkaale lu mat a xàmmee la booy ñaan yàlla ngay ñaan yàlla mooy joxe keneen amul koy joxe yàllaay joxe jaamu gi ngay jaamut yàlla nga koy jaamul bul jaamu pour kenn parce que yàllaa ko digle moo wax def leen ko moo xam woor la moo xam joxe asaka la moo xam lu mu ci mën a doon te bokkaale dafa sew nit ki mën na ko def sax te mënu ko xam nit ki mën na ko def te mënu ko xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi waxan na ni saxaaba yi bu ngeen dee waat dee leen waat ci yàlla bu ngeen waat ci seen baay yi foofu nga jàngat ci kon même ñuy waat te nit ñi miin nan ko tàmm nan ko léegi koo waxal mu ni barke Sëñ Tuuba léegi koo waxal mu ni barke Alaaji Maalik te kenn du waat ci sëriñ booy waat ci yàlla ngay waat billahi wallahi wa taalaahi sinon billahi allazi la ilaha illa huwa dégg nga waat ci sëriñ bokkaale la léegi la nga gis ko taxaw ci télé bi oto jafe muy woo ab sëriñam ndeysaan mais ñaanal yàlla mu jox la da ngay dégg lu ne juróom-ñaari sëñ diw day faj soxla yooyu ay deuxième la ndeysaan mbokk mi yooyu ay fut la fi yàlla jaar ak yow sëriñ bi jaaru fekk yow sëriñ làmp la buy niital li la manqué ci sa diine li nga xamul ci sa diine nga laaj ko mu orienté la ci waaye kenn waxul sëriñ baaxul sëriñ day jàngale Seydi Hadji Malick da doon jàngale Seex Ahmadu Bamba da daan jàngale dégg nga bu ko defee bokkaale la nit ki jëkk a dawal boppam fexe ba ruuxam set bu ruuxam setee nag xol bi yàlla rekk nekk ci mu génn ci xolam rëy génn ci xolam iñaan génn ci xolam soxor parce que yooyu daf lay gêner te sa xol bu ci yàlla rekk nekkee doo rëy iñaane nit ki li mu am nga yéene ko ko déedéet joxu ko boppam yàlla ko ko jox ndax boo demee ci li ñuy gëm mooy yàlla li ñuy gëm moom nga war a dugal ci sa xol gëm yonent bi ak ay moroom yonentem ndax dañuy wax ni arkaanul imaan yi sittatun juróom-benn la al imaanu billah wa malaikatihi wa rusulihi wal yawmil axiri wa kutubihi wal xadari kon sa xol bul ci dugal la nin lu dul liit lii rek moo ci war a dem gëm ni yàlla am na te moo la moom sa moroom te moo deflu moo jaamulu gëm ni yonent yi yàlla moo leen yónni 124 000 yi am na ci mursal am na ci ñoo xam ne nekkul ay mursal ay nabi lan dégg nga gëm ni malaaka yi ay ndawi yàlla lan am na malaaka yu nekk ci kaw suuf am na yoo xam ne ñoo ngi rukkoo am na yoo xam ne ñoo ngi sujjóot te yow ci sa jëmm ji yàlla boole na la ñaari malaaka dégg nga malaaka
ribaate kii boo defee lu baax mi ngi koy bind kii boo defee safaan mi ngi koy bind nga gëm ne malaaka yi am nañ donte gisoo leen nga gëm ku téere yi jóge asamaan ñi ni 104 téere la ñi ni 114 mais téere bi ci gën a siiw gën cee mag di suñ téere mooy alquranu karim nga gëm ne alquran waxu yàlla la moom la ñu yàlla jox pour ñu attewu ci gëm nga yàlla gëm nga yonent yi gëm malaaka yi gëm téere yi nga gëm bisu penc am na muy bis bi yàlla di atte jaam yi fa amma man saxulat mawazinuhu fa huwa fi aysatin radiya wa amma man xafat koo xam ne sa bulletin fort na nga dem àjjana ku sa bulletin oyof nga dem safara bis boobu dina ñëw bis bi ñëpp di taxaw yàlla atte jaam yëpp yawma tubla sarairu fa ma lahu min quwwati wala nasiri bis bi nga xam ne ci la sunu borom di feeñal secret yëpp li nga doon woote sax te doonoo ko jour boobu lay feeñ li nga def ci sa nit te kenn gisu ko woon jour boobu lay feeñ mooy jour bi yàlla lay wàññi secret yi loolu nga gëm ko muy bisu penc nga gëm dogal yi nag li yàlla dogal moo xam bu dogal bu neex moo xam dogal bu naqari jullit yooyu lay gëm mais bul jël alal dugal ci sa xol bul jël beneen doomu aadama dugal ci sa xol parce que daf lay gàllankoor yii la yàlla wax ni la na nga ko dugal ci sa xol yii doon ne sëkk sax ci xol sa kër kon sa xol bu ci yi duggee kon xol bi am nag laab nga dem ci laabal say cër muy cër yi la yàlla jox boo demee ci laxdar yi mi ngi la naa na nga sàmm sa mboolem cër yi la yàlla jox ndax alquran mi ngi wax ni yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum la alquran wax suratun yaasin nee na jouru atte bi de sunu borom day fermi gémmañ cër yi ñooy wax cër bu nekk par cër loxo bu jëlee lu mu waroon jël mooy wax ni maa jël bët bu xoolee lu mu warul xool mooy wax ni maa xool cër yii nag yàlla daf la ko dénk imma abal na la ko pour nga ci travail ci àddina deuxième bi daf la ko dénk après daf koy récupérer fi na xoole nit ki ñaare bala moo génn àddina perte yu bari yàlla yi mu ko joxoon mu jël ko bala ngay génn àddina rek commencé sa bët yi mënatul a gis boo commencé dugg 60 ans léegi mënatoo gis sa dégg dutul neexati say tànk mënatul dox bu baax kon matériel yi la yàlla abalan pour nga ci doon travail ci àddina comme que sa contrat mi ngi jeex yàlla daf koy récupérer kon matériel yi yàlla joxu la ko pour fort daf am na lu tax mu jox la ko loxo bi am na lu tax bët am na lu tax gémmañ am na lu tax bakkan am na lu tax kon cër yooyu la yàlla jox na nga ko sàmm ba bu ëllëgee benn cër du ci tooñ parce que sallallahu alayhi wa sallam jàngalekat bi moo wax ni jullit dëgg mooy koo xam ne kat jullit ci mucc nañ ci moom làmmiñam woowu tuuñu ci moroomu jullitam yàqu ci deru jullitam loxom boobu tuuru ci deretu jullitam jëlu ci alalu moroomu jullitam kon sa cër yi nga sàmm ko mbokk mi nag ginnaaw boo amee yi defar nga sa ruux defar sa xol defal cër yi nga soog a dugg nag ci lan mooy taxaaratul ma laabu ndox ak man ndox sax mooy laabal bu ko defee mbokk yi li nu aman ci waxtu wi jeex na seen mbokk la woon seen wëlëre oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo nekkan ci seen Jama TV ci seen émission boobu ñuy wax xam sa diine boo nu toppee chaque vendredi incha allah 20h ba 21h ñoo ngi ci Jama TV ci xam sa diine ñu ngi commencé ci laabu ruux laabu xol laabu cër bu ëllëgee ajuma bii di ñëw incha allah bu nu yàlla may fekk ak tal ñu ngi indi ci lan mooy ndox mu set ak naka la ni laabe in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah